سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbooloo bi ñuy seetaan dañu déglu fii ci seen Star TV ak programme jàng sa diine ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellu si ci di dooree fi ñu yemoon fi ñu taxawoon ci muqaddima bi di jiital gi nga xam ne borom téere bi moom la jiital laltaayee ko ci li nga xam ne dañ ko war a gëm fas ko ci xol yi di ko jëfee itam. mu ngi toll woon ci di wax ba tey li nga xam ne war nañ koo xam gëm ko di ko jëfee. mu toll woon ci di wax ñi gën ci xeet wi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér wax na ne ñi gën ci xeetam mooy ñi dund ak moom topp ca maas ga ca topp ca maas ga ca topp. foofu lañ toll woon gannaaw gi nag mu teg ca ne itam war nañoo gëm ne xulafaa ur-rashidun ñu jub ñi nga xam ne ñoo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaawam rek ñoom ñeent ñoo gën ci saxaaba yépp. ñoom itam niñ teftaloo ci gënante mooy nii noonu la ko ahlu sunna wal jamaa tëralee ne Abu Bakar moo gën a baax ci saxaaba yépp. gannaawam Umar moo gën a baax ci saxaaba yi fi des yépp. gannaawam Uthman moo gën a baax ci saxaaba yi fi des yépp. gannaawam Ali ibn Abi Talib moo gën a baax ci saxaaba yi fi des yépp. nii la ko ahlu sunna wal jamaa tëralee nii lañ leen di toftalante itam. toftalante bi nag nekkul rek ci tànn sa bu la neex ndax ñoom duñ daan defee noonu. lu ñuy def lu ne dafa am fuñ koy teg am màndarga yuñ gis ba tax ñu def looloo tax ñu teglante bi. boo déggee ñuy lim xulafaa ur-rashiduna rek boo xamee li ahlu sunna wal jamaa niñ tëralee boo déggee tur yi ñeneenti tur yi ñu teg ko rek di nga xam ndax kii dëgg-dëgg li muy wax nii waxi ahlu sunna wal jamaa la wala waxi ñeneen la. ndax am ñeneen wax nañ leneen waaye nii ma la ko tuddalee nag cheikh bi noonu la ko tuddee wa anna afdala sahabati al xulafaa ur-rashidun nga gëm ne ñi gën ci saxaaba yi yëpp mooy xulafaa ur-rashidun al mahdiyun ñi nga xam ne ñun jubal lañ. ñooñu ñooy Abu Bakrin summa Umar topp Umar summa Uthman topp Uthman summa Ali topp Ali. nii la leen toftalante jiital Abu Bakar teg ci Omar. néew na moom nga gis ñu ko soppi. waaw ñu wax ne Aboubacar Omar néew na lool ñu ko soppi. foo gestu nag di nga gis ko wax leneen. am na ñoo xam ne sax ñoom gisuñ sax ne Aboubacar ak Omar ci ñu baax lañ bokk. xam nga bon ñoom duñ leen toftalante fii maa ngi waxee ci ñi nga xam ne gis nañ ne ñu am gëneel lañ. gis nañ ne ay jullit lañ. gis nañ ne ñoo gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la ñu ooyee saxaaba. ñi gëm loolu néew na nga fekk ñu soppi toftale Aboubacar ak Omar. Aboubacar njëkk Omar topp ci. gannaaw ga nag am na sax ñoo xam ne wax dëgg gëm nañ ne Aboubacar ak Omar ci saxaaba yi lañ bokk ci jullit ñi lañ bokk jullit lañ waa ajjana lañ. bokk nañ ci fukk yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégalee na leen ajjana balaa moo dee. ñi gëm loolu moom di nga fekk nag léegi-léeg ci diggante Ousmane ak Ali
ca doorin ba ñuy jiital Ali door ca teg Ousmane di nga gis ñuy defee noonu buñ ne Aboubacar ne Omar teg ci Ali door ca teg Ousmane loolu la ca commencement la ba la woon lu woyof la woon itam su bu nekkee ne sax uute naag ahlu sunna ñoom liñ dogu tëralee ko noonu bu dee uute naag moom sax waaye uute bu woyof la waaye ba tey ku teg Ali ci Omar door a mujjee Ousmane dinañ xam fu mu jaar dinañ xam ci ban boor la féetee lu ci mën a nekk kooku am na tuuti lu ne ci moom moo tax mu jëkkee Ali door a teg Ousmane waaye ahlu sunna pire daal gannaaw Omar Ousmane la gannaaw Ousmane Ali radiyallahu anhum jamian yal na yàlla gërëm ñoom ñëpp boo boolee nag saxaaba yi yëpp gannaaw boo xamee ne ñoom ñoo fi gën saxaaba yi ñoo gën ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw yonent bi ña ca topp ca ci biir saxaaba yooyu ñeenti ñi ñoo gën ñeenti ñii boo leen di toflante Aboubacar la Omar Ousmane ak Ali mu ne nag wala yudkaru ahadun min sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam illa bi ahsani dhikrin bu leen tudd mukk lu dul nga tudd leen tuddin wa gën a rafet waaw koo ci tudd ku ne tudd ko tudd rafet waxal ca moom lu baax waxal ca moom lu rafet waxal ca moom dëgg waaw waxal ca moom dëgg wax ca moom lu rafet ndax nit leen ñoo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo leen tànn boole leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu doon ay àndandooram mu jox leen ci jikko ak i melokaan yu baax lu mu joxut kenn seen gannaaw looloo tax mu ne sahabatu rasul moomu sallallahu alayhi wa sallam bu leen tudd mukk lu du tuddin wa gën a rafet waaw nag leen tudd tuddin wu rafet boo leen di fàttaliku nga fàttaliku ci ñoom fàttaliku wu rafet wax seen dundin wu rafet wax seeni tagg yu rafet wax seeni jikko yu rafet wax seeni martaba yu rafet wal imsaaku amma shajara baynahum li nga xam ne nag dox na seen diggante ñoomi neen saxaaba loola nang ca maandu nang ca jàpp bu ca xuus waaw bu ca xuus bu ca nekk di faram-fàcce ndax di ca xuus di faram-fàcce mun na laa yóbbi jéye nga wax ci kenn ci ñoom loo xam ne waruloo ko wax bu boobaa jéye jang cay jëlee moo tax cheikh bi ne la bu ca xuus lu dox seen diggante nang ca jàpp naam dara dox na seen diggante gannaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ko na fi dara dox na seen diggante ndaxam boo jàngee sax ci tafsir ak siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon dundee ak ñoom di nga yëg ne sax bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee léegi-léeg am lu dox seen diggante waaye yonent baa ngi fi sallallahu alayhi wa sallam mu réglé ko léegi waaw diggante nit ak nit comme niñ koy misaalee waxtu wu nekk bu ngeen àndee di dox bokk wenn yoon léegi-léeg nga dëggaat dalli jàmbur waaye la gën a am maanaam mooy amuloo yéene dëggaat dàllam waaye xew na bu boobaa nag bu ca xuus bu ko gëj bu ca ëccal waaw mel lu mel ni bu ko yàq naan xamoon naa ni kay ba ma ko gisee muy def nii kay nim la doon xoolee kay sa dal li lim ci wax kay yooyu yëpp mun naa indi loo xam ne saxut waaw loolaa tax ci misaal cheikh bi ne bul xuus ci la dox seen diggante am na lu dox seen diggante na am na dox seen diggante ndax Aboubacar rek ci ñeneenti ñiñ la tuddal nii mooy ki nga xam ne mooy ci dee ci kaw lalam comme niñ koy faral di waxe waaw mooy ki nga xam ne reyuñ ko Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu
ku nekk xam na ne dundam mu ngi mujjee ci loxo Abu Lu'lu al-Majusi mi nga xam ne moo ko jam xànjar ba mu ko jam doon loo xam ne luñ tooke la. Omar ca la dundam mu jeex kuy wax dunde Omar ibnul Xattaab ku ne radiyallahu an nam jeexee foog nga tudd saay-saay bi la nga xam ne mooy Abu Lu'lu te jam ko xànjar boobule. gannaaw bu mu fi jógee ka ko utu mooy Usmaan radiyallahu an mi nga xam ne baaxaayam lewetaayam kersaam amam joxeem kenn wérantew ko ba tax sax aw yoon woo xam ne ca la waajal jayshul usra ba mu ko waajalee lam ca def yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan ba wax ko ne Usmaan loo defati gannaaw tey du la wàññi dara. Usmaan moomale gannaaw bu Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu buñ ko reyee moo doonoon xalifa bi moom itam dundam mu ngi mujj ci loxooy ay saay-saay yoo xam ne mbooloo lañ. Omar ci liñ koy nettale kenn ko jam xànjar waaye kenn nit nag du def coup d'état waaw réew mu day ni réewum jullit nga rey ka ko jiite loolu du xelaati kenn nit rek waaye moo feeñ nag. waaye Ousmane moom wax dëgg mbooloo ma nga xam ne ñoo nekkoon ca gannaaw lële ñoo doon suxal feeñ nañ nag gën a feeñ waaw jógee ci ay place yu bari dajee ci Medina lay aj ñëw dajee Medina war këram dañ fa def yëpp nga xam ne daw na yaram sax boo koy nettali ci jullit wax dëgg yàlla bakkanam mujjee ci ñoom ñu rey ko mun Ousmane it noonu lañ ko reyee rendi ko. gannaawam Ali ibn Abi Talib jël liggéey ba doon jiiti jullit ñi moom itam ci kaw coono ci kaw wuute ci kaw jafe-jafe la jël njiit li yaagi ngir saxal fi ngir taxawal li nga xam ne moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Aboubacar sàmm ko, Omar sàmm ko, Ousmane sàmm ko ba mu jot ci moom itam mu sàmm ko waaw ca caawa googa moom itam saay bu ñu ooyee Abdourahman ibn Maljam ak ñeneen ñum d'accordal ci la ko moone caw ko jaasi joo xam ne dañ ko tooke ca Kuufa bakkanam des ci radiyallahu anhu. yii boo ci bàyyi xel nga yëg ne ay xew-xew la waaw ay xew-xew la yoo xam ne xew na da ci gën a rëy te daw yaram mooy ki nga xam ne mooy xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bakkanam des ci ñu rey ko moom ci boppam. waaw kuy rey xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam pour rey beneen nit moom ci yow wax dëgg yàlla mun naa ñàkk a diis. li ma bëgg a taxawal fii mooy ne bon dara xew na ndax reyante gi nii xew na te mu ngi xewee ci level bu kawe waaw mooy rey xalifa muslim yi jullit ñi nga rey seen xalifa loolu lu rëy la te loolu xew na nam xewee ña ko xewal ak lañ tëral ak ka rey ak kañ rey luñ jotee ba ki rey ba ki ñu rey ñu rey ko ñana demoon ñu attaque kuñ attaque loolu la cheikh bi ne wal imsaaku amma shajara baynahum ndax ca waxtu woowa wax dëgg yàlla ñay reye ak ñañuy rey ñi ca ëpp ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog lu bari ca ñoom ñooy saxaaba yi ña amee jaasi boor bii ñeneen amee jaasi boor bii ñu bari ci ñaali wàll yooyu ay saxaaba lañ moo tax cheikh bi mu ne nga noppi jàppul ci la xew seen diggante bul wax ne dara xew de waaye dara xew na la xew nag jàpp ca
ndax lu tax nga war caa jàpp ci gàttal ña nekkee boor bële ñoom te dooni saxaaba bokk nañ ci ñi yàlla wax ne radiyallahu anhum wa radu an ñi jubloog ñoom ci beneen boor bi te dooni saxaaba ñoom itam bokk nañ ci ñi yàlla wax ne radiyallahu anhum wa radu an waaw ñaar ñoo xam ne yàlla gërëm na leen ñoom gërëm nañ yàlla loo ci duggee seen diggante looloo tax mu ne nga noppi ci waaw moo tax woykat ba alqaxtaani wax ko waxin wu neex fa qatiluhum minhum wa qatiluhum lahum waaw ka rey ak kañ rey ñoom ñëpp benn lañ ñoo bokk ñooy dem tax ñoom la yàlla wax ne radiyallahu anhum wa radu an bon wal imsaaku amma shajara baynahum cheikh bi mu ne ci li war la waaw junjoon naa ca jataay bale ba muy jeex ne Aboubacar ibn al Arabi al Maliki liggéey na benn téere bu ndaw ci jëmmam waaye téere bu am solo la téere bu rëy la ci li ñuy waxtaanee nii al imsaaku amma shajara baynahum boroom xam-xam yi min ahli sunna gërëm nañ téere bi waaw gërëm nañ ko lool sax jàngat ko topp ko gis ni wax dëgg yàlla téere bu am solo la téere bu am maanaa la ci bunt bii ñu waxee nii mooy jàpp ci li xew ci diggante ñaari saxaaba yi mu tuddee ko al awaasim min al qawaasim yi musle ci dog gannaaw mel ni ci yu diis a diis yi lu lay musal ci yi nga xam ne boo ca duggee sa gannaaw dog boo ko yenoo sa bopp toj la fay musal téere boobu noonu la ko tuddee mu doon téere bu am solo téeñ ba yëpp mooy al imsaaku amma shajara baynahum bul xuus mukk ci li dox ci diggante saxaaba yi waaw léegi-léegi nga fekk ci nag ku wax ba ñaq nag waaw waaye loolu du yoone ahlu sunna wal jamaa ku foog ne sax dafay defar ku foog ne sax dafa gëm yàlla ku foog ne sax moom dafa am xam-xam ku foog ne dafa xam taarix wala dafa xam siira waaw waaye boo ko defee fi nihaaya ñun li ñuy wax mooy uute nga ak liñ santaane mooy al imsaaku amma shajara baynahum nga bañ caa nekk di xuus waaw li xew na kenn du ko weddi moo tax it ahlu sunna wal jamaa bind nañ ko seen téere yi ne li xew na nangam waaye bu ci xuus nag mooy nga samp sa bopp def sa bopp attekat waaw am foo féetee ki lay def nangam ki lay wax nangam ki lay def nangam ki lay wax nangam kon fi nihaay di kii moo tooñ wala kii lañ tooñ loola la ne nga noppi ci al imsaaku amma shajara baynahum bu ko defit waxtaani kaay foo toll la xew diggante diw ak diw diggante diw ak diw diggante diw ak diw génn na defoon na nangam waaw nang ca jàpp boo ca demee bay wax nga wax ca li nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa wax mu doon loo xam ne lu rafet la ci seen diggante wa annahum axaqu nnaasi an yultamasa lahum ahsanul maxaarij war ngaa gëm itam ne saxaaba yi ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a yelloo ñu di leen utali lay waaw di leen utal ay lay li xew seen diggante te wax naa la ne ahlu sunna wal jamaa bind nañ siira waaw bind nañ siira bind taarixi xulafa rachidin bind lu dul loolu buñ koy bind yoon wi lañ jël la xew seen diggante duñ ca ne di xuus di seet ke lee tooñ ak kii lañ tooñ ak nangam a xew warutoon a xew nangam diw atte ko nangam du ñuy defee noonu ñoom looloo tax ba dañ gis ne li gën a yellu ci ku ne mooy mu utal leen lay waaw nangam day xew na soo gisee nag mu xew ut lay wu rafet nga teg ko fa waaw lay wu rafet day defar rek du yàq mukk waaw du yàq de te fii li fi garaaw mooy ku dem bay yàq itam li ma waxoon ci commencement bi rek daanaka sa bopp nga yàq ndax radiyallahu anhum boor bi yow na xamoo foo ci féetee nga nekk ci di xuus bu yàqu ñëwee yow rek lay dal ci sa kaw. bon ñu wuutal leen lay ba gën a rafet mu ne ñoom ñoo ko gën a yelloo sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li xew seen diggante bañ jot ci ñoom ñoo gën a elloo ñu utal leen lay waaw diw defoon na nangam de
la ko waral nag mooy nangam lay wu rafet nga teg diw defutoon nangam de la ko waral nag mooy nangam nga ut lay wu rafet teg mu ne ñoom ñoo gën a elloo ñu layal leen lay wu rafet. wa yudannu bihim ñuy jortu ci ñoom itam ñoo gën a elloo itam ñuy jortu ci ñoom saxaaba yi radwanullahi alayhim ahsan al madahib fuñ jaar fu ne seen dugguwaay ak seen génnuwaay seen yoon ñoo gën a elloo ñu utal leen fañ jaar ñuy tudd ne seeni jaar moo gën a rafet jaari keneen ku dul ñoom. bon daal li la cheikh bi bugg a tënkal fii gannaaw boo xamee ngëneeli saxaaba yi yëpp xam ngëneeli xulafaa ur rashiduna yi xam ne nii lañ toftalantoo ñoom ñeent gannaaw ga nag nga jàpp ci lépp lu dox seen diggante ñoomi neen gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàpp ca doo ca jàpp rek em ca waaye nga di leen tudd ni wu rafet di leen utal lay yu rafet itam di rafetal seen yoon itam luñ def seeni sunna nga rafetal ko waaw seeni yoon seeni duggeekaay seeni génneekaay loolu itam ñoom ñoo gën a elloo nga di leen layal di leen utal yoon yu rafet. bokk na ci li nga xam ne dafa war ab jullit itam wa taatu li a'immati almuslimina min wulaati umurihim wa ulamaihim dafa war jullit ñi ñuy topp njiiti jullit ñi njiiti diine yi ñi nga xam ne ñoom màngoo seeni mbir ñi nga xam ne ñoom méngoo seeni mbir ak seeni borom xam-xam dafa war pour ñu di leen topp ndax borom xam-xam yi ak njiiti jullit ñi soo ko mënee misaal mu ngi mel ni dañ nekk ci lëndëm gu lëndëm te ruus am ko amee lamp ka amee lamp bi su dee see gannaaw ña jiitu war a dem duñ gis pakk yi dinañ fa kastalu te duñ xam sax fu ñu jublu dañuy làmbatu looloo tax ñi nga xam ne ñooy njiit yi jiiti jullit ñi ak boroom xam-xam yi dañ leen war di déglu su ko defee ci misaal mi mu mel ni ñoom ay lamp lañ yore te ay lamp lañ yore ca kanam lañ war a ne nit ñi nekk ci seen gannaaw fuñ jaar ñu jaar fa buñ jubloo ndeyjoor ñu jublu ndeyjoor buñ jubloo càmmoñ ñu xam ne yoon yi foofu la buñ tàllalee continuer ñu xam ne yoon yi foofu la topp leen daal loolu itam lu war la mu doon nag bunt boo xam ne bunt bu yaatu la itam dañ koy tënk nii rek jox la ko waaye bunt la boo xam ne boroom xam-xam yi yaatal nañ ko bind ci sax ay téere waaw ni ñuy war a méngoo ku ñuy war a méngoo wala ku ñuy war a denc ci moom waaw méngoo ànd ak moom topp ko di ko dëgëral di ko won yoon wala nga tàggoog moom denc ci moom ba set wecc loolu beneen fànn la goo xam ne itam boroom xam-xam yi leeral nañ ko bind ci ay téere itam waaye cheikh bi nag fii la ko jox rek ci baat yu ndaw yi la ne la nag leen topp dafa war pour nga topp a'immatul muslimin nga bàyyi xel itam ne a'immatul muslimin la wax li war mooy topp a'immatul muslimin waaw njiiti jullit ndax jullit kat jullit tey maasam de jullit mooy àndandooram waaw te jullit a ko war a jiite itam waaw waxuñ ci sàggante waaw sàggante gu xew nag ba nga xam ne li ñuy dundee ci jamono wax dëgg yàlla bokkut ak li ñuy wax nii li ñuy dundee ci jamono moom sàggante la waaw sàggante ba nga xam ne ka jiite du jullit te ñam jiite jullit lañ loolu sàggante jullit yi la te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko waaw ne jamono ngi ñëw joo xam ne di ngeen bari lool waaye nag da ngeen woyof toyong mel ni mboobit moo xam ne ndox mi fu mu ñëw yóbbu ko bu ngelaw li ñëwee upp yóbbu ndox mi ñëwee yóbbu ko amul njëriñ ngeen soxla ko du loolu la ñuy wax li ñuy wax mooy ay jullit yoo xam ne ay jullit lañ dëgg-dëggal jullit yu mat lañ ci wàll gu ne ci seen doxalin ci seen dundin ci seen tëralin ñooñu daf leen war ñu topp ka leen jiite ndax ka leen jiite ci ñoom la dañ ko war a topp waaw méngoo seeni mbir méngoo sa mbir itam la ca war mooy ab jullit méngoo mbiri jullit ñi ndax ci biir alquran li ngay fekk mooy ne jullit ñi la ñuy méngoo naafiquuna yi
naafiquuna yi la ñuy méngoo loolu moo nekk ci alxuraan al karim jullit lay méngoo waaw yàlla ci boppam jullit lay méngoo waaw mooy kilifa jullit allahu waliyu alladina amanu waaw moo leen méngoo mooy seen royuwaay moo leen di sant ñuy def moo leen di tere ñu bàyyi yàlla li xew nag xew na waaye ngir ne diine ni muy gisee gisun bu sori la gisun bu yaatu la te yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moo ko tëral moo tax lu xew lu ne am num ñu ko tëralee xamoon na ne nii dana xew waaw leneen lii ñëw sax xam na ko da xam li xewagul sax yàlla suñ borom subhaanahu wa taala xam na ko pare na ci xamoon ne nii ñuy yegsi ne dañ fi yegsi moo tax charia bi mu tëralal ñu ko won ñu ne am na lu gën a itte buñ tolloo fii waaw nañ fexe ba cosaan li nga xam ne mooy topp ànd ak ki jiite loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax ngir njëriñ la ca ne dana fekk dereti nit ñi duñ ko tuur dana fekk seeni alal duñ ko yàq dana fekk seeni dundin ba mu tegu ci ni nga xam ne loolu mooy seen noflaay ak seen jëm kanam loolu tax fi ñu toll tey ci jamono koo xam ne wax nañ ne moo jiite ak fu mu feneen moo fa jiite charia dana nangu que bañ a génn ci kawam waaw bañ di xulóog moom bañ di weranteeg moom rawatina nag génnee ngànnaay jëm ci moom ndax loolu la muy jur ci yàq moo ëpp la ngay dawal ci masla boo xam ne moom nga foog ne di nga ko ci amee bon ahlu sunna wal jamaa lii mooy seen yoon ku jiite ku ne dañ koy dimbali rawatina bu dee ne kilifa jullit la pire jiite jullit ñi pire dafa war kooka ñu yullil ko lépp loo xam ne méngoo la ñu méngoo moom boroom xam-xam yi itam ñu leen déglu waaye boroom xam-xam yi ñuy déglu nag mooy ñi nga xam ne dañuy gëstu dëgg di gis dëgg di ko wax nit ñi itam waaye boroom xam-xam boo xam ne nag dafa topp bakkanam itam bu boobaa nag taxut koy wax de ulamaa'ihim lim ci biblu mooy ñi nga xam ne ñooy seeni boroom xam-xam yi wax dëgg te di oo nit ñi jëmee leen ci dëgg joojale di oo nit ñi di leen yóbbu ci alkitaabu wa sunna lii mooy alquran lii mooy sunna di oo nit ñi jëmee leen ci loola ñooñu la ñuy topp seeni wax lii dagan nañu nekk ca lii xaraam nañ dañ koy bàyyi bokk na ci li war itam ittibaa'u as-salaf as-salih wa iqtifaa'u atharihim ñi nga xam ne ñooy mag ñu baax ñi fi nekkoon te mag ñu baax ñi buñ ko waxee mooy saxaaba yi ak taabi'una yi ñi ci topp ñi leen di roy ba kala yawmal qiyaama ñooñu tam mu fexe di leen roy wal istighfaari lahum mu di leen jéggalul yàlla wa tarkil miraa'i wal jidaal mu bàyyi di werante aka bari wax di dàggasante werante dàggasante rek foo ko fekk ci diine déedéet diine nii la déedéet loo wane diine mu ne nii soo ne ndeyjoor mu ne càmmoñ loolu dañ ko sib baaxul ci diine nga ko bàyyi wa tarku kulli ma ahdathahu al muhdithun tey moo tam mu bàyyi lépp loo xam ne sos kasi sos nañ ko fi te ñu sos bari na waaye yooyu yëpp na ko tegee boor ndax lu leer la liñ fi sos lu leer la diine ji nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam isi leer na bind nañ ko bàyyi ko fi alquran jàng fi sunna si wérang fi jëfi salafu saalih mu ngi fi na yem ci loola bu yemee ci loolu dana ko noppal ñun ñuy wan ne waxtu bi jeex na ndax xam jiital gi mu doon jiital am cheikh bi jeex na wa sallallahu ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما